Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Agence immobilière Diaspora Sopunabi, ñeu ngir réaliser sen rêve. Yow mi bëgg terrain, papier yu légal. Ñewul fi ci Diaspora Sopunabi, mën nañ la jaay terrain, défal le plan, gérer les sawal construction ci nañ ko bëggé. Seen yene moy, bép sénégalais am dëkk way, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi. Thiès, adresse 2 voie Nguent, près de la mosquée de la Zak. Bu ngeen bëggé digg digg dal, ñu ñatt ci walum souf. Jeexna fi ak diaspora sopunabi da fay teggu ci deug and ak djub ak djubal diaspora sopunabi moy solution bi wo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñoo ngi nuy wat ñep di len ma saw wa choona way ni ko waxe bo bele gi choona ji farata la da fa am suñu benn mbokk daara bu jigen buñu ko massa wax nañu dal mbiri dafa yomb torop dal mune ko ci la mune ma nga am sa borom keur bamay metti nga nek ak mom dund ak mom lu ne daj ak mom lu ne ba xey yalla defal ko sutura tawfiq ñew amul lulul lu muy def lulul dem takki ñaaral tek mu ne ma lol dafa yomb torop mané ko ya neewal doole sa liggé mu ne ma ah lutax lol mané ko nga am sa souf bo def doomu guuy diko topoto muy sax di sax ba tabarakallah mu tollu namu tollu legi yow mi nga xamne satala nga dan jël diko arroser ba mu tollul nen nga yaakar ni bu deme ba tol ni keur satala goko mo koy ago arroser ba legi mune ma dedet manako waw kay guuy gi nga jëmbat ba mu tol na mo wara tol nga wara xamni nak legi lamu soxla est ce xajete na ci yow dom ya ko liggey ba mu ngande na mu ngande nga wara sante yalla nak len nak amna manam guuy go xamni yo yaangi tamon diko arroser satala mu xey di soxla chaque jour fukki si wo ndox ah deug la amna soxna yo xamni sen jom rawna lolou waye fukki si wo ndox ci ñaari loxo ah du mëne mënul nekk de waye dina xawa jafé de waye jafé gi jaaxaluma nakari dérèk gi ci tof man moma jaaxal ndax wara gaddu fukki si wo ndox ndox ak ni xam nga dañuy faté ni litre ndox 1 kilo la manam bouteille ndox bu 10 litres 10 kilo la boudé si yo bu nek 10 litres la ya nga wara gaddu 100 kilo manam ab mbeur da war ko gaddu ba fa nga wara jëm xam nga wax ji du fofu de wax ji moy bo aggé ak na affaire ye dissé ngay lox loxi ndox bi di tour bala nga ag si yo yeb xajna nga wara delu wat rotation yeb wara ñewat di nga naxari dere ñaar yoon legi naxari dere go nga bëkk ko xëpp guuy gi mo forcé wala tégal loxo ya ko tek sa bop ba paré bëgg ut coupable
motax mbiri du non xam nga xeyna dafa am incompréhension bu xawa am ci yef yi té c'est très normal parce que jigen da fay faral di fonctionner émotion da fay faral di fonctionner sentiment xolam daf kay faral di ëpp doolé on est d'accord wa wala dé le problème moy il faut que ngeen comprendre ni yeen soxna ni ngeen di fonctionner ak ñom goor ñi ni ñuy fonctionner dafa bokul gis nga goor bu la né amna ñenti soxna lamuy doyé awadi ak la tax mu takko ko du bok ak lamuy doyé ñaarel gi ak la tax mu takko ko du bok ak lamuy doyé ñettel gi ak la tax mu takko ko du bok ak limuy doyé ñentel gi ak la tax mu takko ko ku ci nek dafa am fonction ci ber gouvernement familial bi non le mbir bi demé gaay yene ngay kaste légui gouvernement familial go ministère de l'intérieur da fay am ministère de l'éducation am ministère des finances am ministère des affaires étrangères am ku ci nek am rôle bo wara jouer soxna ci yoré ministère de l'intérieur mom moy yoré kër gi ak la nek ci bir kër gi sen mélokan ak sen fonctionnement lum ci wara taxaw mu taxaw ci ministère de l'éducation mom moy fexé doli kenn ku ci nek ci kër gi waxuma xalé yi dé kessé muy borom kër gi di ay mbokk julitam ci bir kër gi lu mu am ci xam xam am ko ci xalaat bokko ko ñoña ku ci nek di doli sa morom muy ñaar ministre des finances ñew mom moy baye xel ni lu keur neex neex ñaxu borom faaw ñu baye ko xel te moy borom keur dana xey ah da fay ko da fay def lu mu meun da fay dem wuti indi bo ko beugé tek chaque jour dépense 50,000 dana doy war de kon nak momit fokk mu waxtaan ak ay mbokk julitam ci bir kër gi ñu fexé ba organiser seeni bir façon bo xamni li kër gi di soxla mom lu bu indé li mu indi ñu fexé ba xajal ci la ca mëna xat jital farata gi té bañu jital bëgg bëgg yi ko koy ministre des finances ministre des affaires étrangères mom moy fexé xam la nek ca koñ ba la leen ca war ak la leen ca wëra moytu la leen war seen digënté ak seeni dekkondo kan mo ci nek ci jafé jafé kan mo ci fébar kan mo ci tawat kan lañ ci waxat kan lañ ci wara taxaw sop taxul daw ak motax xana gouvernement bi amna solo ah gis ngeen nak dafa am lo xamni il faut ñu waxante ko te muy dëkk ma ngi sétan benn vidéo benn way waji du julle c'est un thaïlandais amna juroom ñaari soxna ñom ñep ño bokku benn kër té ko ci laaj doom yi kan nga ci jur mënu la ko wax ndax nañu ando bolo ndax xam bi ñom juroom ñaar ñep ño bokku li ñu bëgg ci biir kër gi té moy jamm am fi mota waji dam koy xol ci vidéo ma ne ko hein ya yey leer waye ma xalaat ni ko xamni du julit amana sax gëmul yalla
mo meuna am jamm ak tawfiq gogu ci bir kërëm waxuma la jurom wala jurom ben waye ñetti julit ci ben kër mënul nek ku fet ak ku fet parce que buñ né sey jamu yalla yalla ko taxo jog bu buñuy tak sey farata yalla sunna yonenti gi té lu ñew rek yalla lay ñëk évacuer ah am nako waxo lu dul deug né motax mbir yi fokk ñu sét xana xamolé ni gis nga bëri na sax lu ñuy cash ci volet économique mais daw lu melni motax daw polygamy motax lan motax xam nga nak dafa am ben règle de base manam tak ay soxna boko mënul mënoko gis nga nak soxna su sétan wajo xamni waxuma la soxna sama yoré waye mënul yoré bokom bay yoré kenen bay yoré ñaari soxna koku bo duggé ci mom ya togn sa bop nak dañu waxante deug gaay yeen tamit eh dañu waxante deug am naño xamni fi seeni mbir xam nañu ko dé buñu xawé tok sen poste xawa am numu xëccé rek ñu né a tak jot na du nonu dé du nonu dé ak dafa sew dafa doy war rawati na ak xey ci aju dafa bëri motax waxuma la ñaar waye ben sax bala nga ko tak faaw nga set ko ngeen baye ko xel dé légi ka nga xamni lam wara dajalé ci ay conditions dajalé nako ba lim wara mën mën nako gis na lam wara gis ba wara tak gis nga am na lo xamni gisé ki yoré moyen yi mo ra yoré organiser bopam organiser dundam manam koku bu amé ñaar ñent ça dépend yow mi jigen la la war ci kër ga yang koy def mom li mo ra indi ci kër gi mon koy def budé ko yoré entreprise budé ñenti soxla la am soxna ku ci nek mu am lum la ci dekk ndax ku ci nek ak li nga mëne nak loolu la yalla def bindé bo gis ak lako yalla jaglé lako yalla xir muy domaine de prédilection mu fexé ba organiser kërëm façon bo xamné entreprise bi yépp lu mu liggé ci xaaliss ci sen ñenti loxoy lay tégué ku ci nekk ci say njabot bu jàngé ba matal bala muy dem fenen di déposer yi CV ngay indi wat ko ci kër gi mu woor ko ne kenn duko fay luñ ko warta fay salaire am du tardé ay soxlam du tardé koku sécuriser wul njabota ah soxna yeen lay waxal dé ah la ko war ci yeen defuko où est le problème fiira nga nak d'accord na lu normal la wa nak soxna asuka mo len ci jox leçon bo xamni ku yabo diko nafa moy lim waxone la lu fiirangé jigéen ñepp ci teut waye dof mo ci bi teut kon nak amna lo xamné mën nañ leen ko comprendre waye nak di faral li nafar baat ba serigne cheikh waxon ne ko tu n'es pas le nombril du monde le jara sorala le moment le jara sorala la ndax nak mën nañ leen fonk mën nañ am ciofé ci yeen lu ne mën na nek waye daga farata la tuduna ak la tuddu ni le mbir yu toll kon da nga am na lo xamne
ni mako waxe rek nañ ko bañe def affaireu sentiment nañ ko bañe def affaireu émotion nañ ko def affaireu compréhension nañ ko def affaireu complémentarité nañ ko def affaireu yéné. C'est très important. Buñ défé lolu rek yakarna ah lima gis dé moy li ëpp ci problème yi jëmbat dana dax sey nak mo am lu mu bindo té moy problème mënu ci ñak. C'est impossible waye problème lu mu am nañ ko régler problème nañ ko régler ci mbiru sutura nañ ko régler ci mbiru julit nañ ko régler ci mbiru julit waye nek fi diou def na nangam mané li lay def ak billahi ku ci yalla amat bi nga xamné nek CFA amna fuma akul bu jara set parce que nak xam nga sey gu tass danger bi ci nek le nit ñi natul motax xeyna ñu xaw ci sawar xana xamoni sey bu ñu ne tass na ñaar ñeko sekk bala ñoo tuddu keneen li yalla di ñëk def gannaaw amande bi mu leen di tek personnellement kenn ku ci nek ndax jéppi gi mu leen di jéppi faaw mu départager def addition wu aq yi kan mo gëna togn mo romam parce que sey dafa am sécurité bu ci am gis nga aq yoy ci bir sey yalla mën nako oyofal te moy journée sangam ah diou de ya gëna ak gaddu aq way fexel ba suba nga dabatal ko fek sey ga nga am yermande gogo mo koy doxal bu tassé nak mu le kayle yowé ya wara fay amande sangam yowé bayil sa ré yow nangam nga wara fay bu lolu amé ba paré nak mu sogo jëm ci famille ku ci nek ci ñaari famille di ci gaddu sa bakkar bu ñaari famille jéxé penc gi sogo ñew ñep am nañ seen wal ci bakkaru sey gu tass kon nak ku yaakar yi mbiri lu oyof la ëpp na def motax amna détail yo xamné ku ci bëgg attardé wu wala nga bëgg ko ciow fu ne da nga xamul ci li nga dugg lan la motax il faut faire très attention. Agence immobilière Diaspora Sopu Nabi ñew ngir réaliser sen rêve yow mi bëgg terrain papier yu légal ñewul fi ci Diaspora Sopu Nabi mën nañ la jaay terrain defal le plan gérer le sol construction ci nang ko bëgge seen yene moy bëpp sénégalais am dëkk way ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi ties adresse de Vanguent près de la mosquée de la Zak bu ngeen bëgge digg dal ñu ñatt ci walum suuf jeexna fi ak Diaspora Sopu Nabi da fay teggu ci deug and ak jub ak jubal Diaspora Sopu Nabi moy solution bi wor.